ñu doxantu diggante Pikine ak Thiaroye combat njar ndéem combat bu doy waar Boy Niang jóge si Modou Lo Reug Reug ku ne xam na ni dayoom si làmb Reug Reug xadar bi mais combat boobu. waaw bu njëkk mooy damay nuyu sama mbokku lébu yi ndax boo demee Mbéyeen falaa dëkk sama turandoo nga fa galaay bu ndaw bu Ami Diop di nuyu sama nijaay Maja Bey bu baax a baax a baax a baax waaye dafa am loo xamante ne nii fàttuwul sax waaye ni mu ñëwee la damay jaale sam benn grand Jean Menke di ko jaale waa Inta 5 yëpp di ko jaale Thomas frère am bi mu bokkal ndey ak baay di ko jaale Pape Bodian Adam Diouf Siga Diouf Kooñ di ko jaale sam bopp di ko jaale waa école de lutte Papa Damba yëpp Jean Menke di ñaan Reug Reug buñ la nee ci côté Papa Kan la bokk rek ak Modou Kan rek war ngaa xam ni champion la kenn du ko bañal man la lébu buy mbaali ji ba ñëw bëri ci tefes gi rek champion nga kon Reug Reug mbër la moo xamante ne ni bi mu ñëwee daa wone ni la fi samay maam defoon du ma ko tiitaroo damay def lu nit ñi di bàyyi xel ci man te def na ko kon Reug Reug champion la ci ñaari côté mu ngi ñuy siggil ci MMA bi di ñu siggil fii ci réew mi waaye day dajeeg mbëru géwél yi surtout Cheikh Yérim Ndumbaan bi may sa xëri ma daawur géwél doomu dégol ji Boy Niang Reug Reug man nag laa wax man Galaye Talibé Bamba su ma doon carte yor sama xaalis ci Boy Niang laa koy teg waaw boo ko waxee nag dina naqaree dégg ndax waxoon naa ko ci saa si Reug Reug dégg ci lu ne saagaak lu ne waaye nag damay jàpp ni ku fonk sa waajur rek doo saaga ba su jàmbur mais garaawul ku bindoo ni tama ñu tëggee la ñaari boor yàlla ñu nattoo ñuy wax ci ay micro kon faaw ñuy dégg loolu di masaw ku ci mel ni aussi sama grand amba ji barki démb aalu na ci man ne ma xamal ni du yow kese quoi da nga am ay mag xama mais àdduna demee noonu nag xolam la waxee rek mais nag Boy Niang Reug Reug mën na bëre mais ci sama gis-gis Boy Niang day ndaanaan kulli fadrin ci kawam ndax mbër la moo xamante ne daa sàcc bëre ñu bari Boy Niang rusul ñu ne daw na ba daan la te mbër muy dëggal boppam bu Boy Niang di ñëw ci yow boo sàgganul doo ko yëg waaw te Reug Reug bëggul benn day ñëw ne ay ca prib dip Caaroy laa tellement yónni yàqamti ma waaye sa du Cheikh Yérim Ndumbaan bi li muy calculer pour buy ñëw sa kaw doo ko bàyyi xel Boy Niang dafa sàcc benn bëre requin bu garaaw boo xam ne da lay tàggu gauche fekk ma nga droite di la xaar boo naan bërët mu lay song te songam daa gaaw te day bëre dam yee boo xamante ne bu xësee tàmbale danaan dam laay jëli Reug Reug nag ndaanaanam kenn dootu ko werante ndax Serigne Dia Bombardier ni mu toll nga mun koo manœuvrer ci xale bu toll noonu daan ko jël bu mel noonu kon kenn mënatul bañ sa ndaanaan te sa mën a bëre waaye man Galaye Talibé Bamba daal ci Boy Niang laa teg sama xaalis waxuma nag moo mën ndax làmb daa mën a fen léeg-léeg nga ne Abdoul Aziz a mën Galaye ñëw daan ko jël bu la jaaxal léeg-léeg nga ne Galaye mën Abdou Aziz Galaye ñëw daan ko jël bu la jaaxal parce que làmbatu la waaye nag su ma nekkee carte kat waxuma en tant que chroniqueur wala en tant que reporter su ma yoroon sama xaalis ji carte foofu laa koy teg waxuma nag Reug Reug dafa télé mais mbër kaamil la ndax Modou Kanay sama baay wala mooy sama maam wala Papa Kanay sama baay rek foofu na làmb. mais ñoom ñaar seen bagaar gis nañu xeexu Reug Reug parfois dafay xaw a diib Boy Niang dafay jam di daw di génn seen xeex mel ni ko xaw wute est-ce que dana am ko mu arrangé ñoom ñaar si làmb. waaw wax nga ko ci gën a gaaw xeex moo avantage kii benn li naan kii dugg rapide sambaloo bi ak kuy jël njaganjaayu galaay bokkuñu rapide sambaloo bi am na départ mais kenn xamul arrêt ba te wax nga ko Reug Reug xeexam diib na ci kaw mais bu commencé moom it am na benn puso bu gaaw bu muy yor ba ci combat MMA mi xoolal day dox ci kaw dóor Boy Niang nag day capp nat appel roof déplacé wu kon xeex bu gaaw ci Boy Niang lañ ko gën a séentu ko Reug Reug comme ni nga ko waxee waaye Reug Reug it mu ngi benn bëre bu gaaw boo xam ne day appel ci kaw te bu dalee ci sa kaw lu mu yëg ci sa yaram bu ko jàppee day bëre waaw day bëre te na Boy Niang moytu Reug Reug sentir ko Boy Niang na buy songu Reug Reug it du ko jëli bu mu ko defee na mu defee woon ci Modou Lo gëm rek jël déedéet na liir te jëli tànk day ànd ak coup soo bëggee sa adversaire perturbé wu ku ci dóor sa morom ba mu perturbé wu boo jëlee tànkam mën nga koo dëj ba ñibbi Reug Reug am na riñaan boo xamante ne kum ko def doo ko rëcc bu ko Boy Niang essayé mun naa am lu ko neex ci làmb ja waaye su ko essayé mun naa am lu ko naqari te Reug Reug ni mu jëlee combat bii def risque boo xamante ne ni Caaroy gépp dañ ko ne noonu ñu yebee mooy dama leen di jox li ngeen bëgg mooy boole Ama Baldé ak Boy Niang kooku de bu ko defee def li Modou Lo def Pikine waaw te làmb la joo xamante ne daal ah kenn du ne kii ya mën de
waaye man sama analyse bopp daal sama xaalis ci Boy Niang laa koy teg waaye taxul Boy Niang mën Reug Reug. ñoom ñaar ku si gën a ñor bëri maanaam bëri bu ñor nga xam ne kii dafa tàggatu si bëri bu la jàppee bala ngay rëcc ñëpp yëkkati seen loxo kan moo gën a ñor bëri si ñoom. waaw ñoom ñaar ñëpp a war a ñor la ndax kenn ku ci nekk ñor taab bi nga kenn gësamu la kii kuy sa bàyyi ñu ne dégol kii foo bokk ñu ne kër papa kan ak Modou kan kon nekkatul mbër mu ñuy wax bëre bu wóor ak bu wóoru te Reug Reug buñ ko xoolee ci mbapat yi bëre bu wóor lay bëre ndax mbapat amul dóor jàpp mën a bëre la ba mu jeex nga daan kon Reug Reug bëreem moo gën a assuré ci jàpp ka Boy Niang waaw Reug Reug moo gën a assuré jàpp waaw. Boy Niang voyage yi dina ñëwaat dem yokk ji doole côté doole gis nga ni ñoom ñaar ku nekk am na lu mu war a yokk wala état de physique yu ñu yore baax na pour ñu mën a jongan. waaw Boy Niang bu andiwul doole tooñ ndax Reug Reug bi mu ko jëlee daa préparé ji MMA te MMA bu metti la jógee kon tëddul woon di nelaw pare war a defaat ñaari combat kon caaxaan du ko war Boy Niang lu mu uti ci doole na ko xeeb ndax Reug Reug ñetti avance la dajale woon MMA Ama Baldé Boy Niang kon ku ne Reug Reug dafay néew doole ci làmb ji yaa ngi nax sa bopp waaw te man sax su ma doon jàpp doole ju bari Reug Reug laa ciy jox favori ndax ñetti combat la boole MMA te génn na ci di préparé Boy Niang jëm ci Ama Baldé kon kooku mënut a néew doole Boy Niang lu mu entraîné na ko xeeb ci côté doole man personnellement Reug Reug laa koy jox mais nag mbër mën ngaa ëpp sa adversaire doole mu daan la ci sa doole waaw nit mën ngaa ëpp nit ki bëre mu daan la ci dooleem waaw kon làmb la joo xamante ne ni 50-50 laay wax ba tey waaye comme li may wax rek sama xaalis ci Reug Reug la ci Sa Thiès laa ko ci Boy Niang laa koy teg. Galaay nee na xaalisam si Boy Niang la koy teg gis ngeen émission boobu tey dañ leen tënkaloon ñaari combat yu mag beneen yoon dinañ ñëwaat jël si Galaay waxtaan si diggante Ama Baldé Franc mu nekk diggante Pikine Parcelles comme que combat boobu ñëwagul dañuy siy xaar tuuti Galaay émission bi macha allah. mais Ama Baldé Émile François Gomis tamit sama xaalis ci Émile François Gomis laa koy teg. Parcelles nga nekk. non bi Abdou Aziz bi ñu xamanteeg léegi mu def juróomi at wala juróom benn at man micro moo may fay kon duma ci wax kenn ngir lu la neex parce que joxoo ma lenn lu ma doy te sax joxo Émile François Gomis soo ko laajee kañ nga gëj a gis Galaay Talibé Bamba bu la nee ëpp na at war koo ko gëm bu la Ama Baldé ne Talibé Bamba ci télé laa koy gisee mbaa ñu wax ma ko war nga koo gëm Boy Niang noonu Reug Reug noonu parcelle bi ma fiy dëkk boobu Émile François Gomis dama ko daan fekk ci bawi bi di ko yónni di ko may ñaar dërëm maa ko mag ay magam kon du dara lu may bëgg lu neex kenn wala leneen déedéet Abdou Aziz taxaw naa ci mbapat man wallahi Modou xarañ loo mii ñëw ñu ko demal ci xale yi mbër mu yàqu laa loolu de kooku waxul du ko xam. te télé moo ko rek de Fass laa juddoo faga ëy sama baay ki bëre ba bàyyi benn yoon la daanu formé ay mbër yi daanuwul waaw ku weddi laaj ko Pape Birahim Ndiaye mbaa nga laaj ko suñu papa Ali Sow papa yi ñoom papa Sow ñu di ko wax Boy Sow kenn mosu koo daan ñeme naa laa may sama tànk doole kay nga may ëpp waaye du bëre bu bari waaw mais nag lamb la Ama Baldé Émile François Gomis Franc mu ngi ci risque bu rëy ndax Ama dafa relever défi ñu ne ko waroo koo jël mën a jox leen ma freiné waa Parcelles ci Pikine waaw kon combat la bu mu défié wu pour wan ni waa Pikine seen naxar maa leen koy fay waaye kuy parier nag carte kat li ma wax nii nañ ma jàppee benn carte kat ci ñaar yi ma wax nii Boy Niang Reug Reug ak Émile François Gomis Ama Baldé taxul ma ne kii mooy daan nag mais tey jii nga gis ku pari fu teg ci équipe boo xam ne xamul kuy gagné ku gagné mu xam ni sansam la foofu laal combat boobu mais dinañ si laal tuuti bàyyi mu bërixal benn question mooy bëri Franc mooy day bëgg si diggante 1 minute mu boucler combat bi daan la jeexal combat bi Ama Baldé 1 minute day bëgg boucler combat bi daan la jeexal la seen bëree dafa mel ni ko xaw niiroo. waaw xam nga dañ ne olof dafay faral di wax woo nga naar ci guuxum soow combat bi noonu la kenn ku ci nekk ci ñoom say combat du yàgg waaye Émile François Gomis na fexe ba xañ Ama Baldé xaajam ndax loo bañ ñoom bor seddal ko mën a dawam doomi fàllaay ji maam jëm sa kaw def gauche droite riiri njatt la bu la riñaanee say mbokk am leen na xat Émile François Gomis daw mbëkk la dox ci sa kaw jàpp xaaj la say mbokk mer waaye Ama Baldé ci vivacité ci gaaw ci lépp moom laa jox favori foofu waaw borom jom la gaynde la borom fulla la kuñ ko jox doo nelaw ku ko ci waxit da ngaa wax la neex rek ku yombalal Franc combat bi yaa ngi koy nax Ama du ñeexu ñebbe déedéet du ragal judduwu ci màggu ci àndul ak sax fu ragal ne kuy sa baay fàllaay kuy sa mag paate kuy sa mag papa kuy sa mag Zil Baldé boo ragalee dañ lay tëri iko taaf rendi la Émile François Gomis am na combat de musul daanu Ama Baldé bëgg a relever défi ak waa Pikine ak Parcelles
ndax bul fàtte ni bërki Dembo Ndiaye moo da leen dóor 3-0 Modou 3 combat mi mu jëpp Pikine la ko daan Ama daal di jël risque na jox leen ma franc arène nationale bi sama tool yi maam la premier combat am ñu ngobos ko fa deuxième combat am mu ngobos daan waaye nañ bàyyi xel suma champion bi Papa Ndiaye Papa Ndiaye waaw suñu champion la waaw mais dama ne la ku ne franc combat bi yomb na ci yow yaa ngi koy nax déedéet du 50-50 de 50 plus 60 la Ama Baldé moom 61 waaw ndax défi la def donte Émile François Gomis mosul daan loo ci xam rek waxal ak nit ki qualité am waaw Ama yee bi ngay bañ a dégg par la force da ngeen ko dégg buñ ne Ama yee ba deret bi yëngu gaynde sax bu taxoon doom Falaye Baldé ji riñaan ko boo mani paxi bakkanam yooyu di mel ni poosu caaya bu firiñ tikoo ba mamu jëm sa kaw jaan ngay gis mbaa gaynde bu Franc rëccee riñaanu Ama Baldé rek mun na am lu bari ci làmb ji waaw waaye nag Émile Franc day xale di bu am doole am jom xam ne daa am lu ko parcelle yónni yàqamti ko sama xaalis nag teg ko ci moom taxul mu doon parcelle laa dëkk wala nangam dama ko wax ci en tant que carte rek mais nag Ama Baldé Émile François Gomis ku ne Franc combat bi day yomb bu Franc amee fu la na jóg tëgg combat ci xam ni kooku da koy yàqal waaw Ama daa bëgg jël combat bi te xam na li ko ci war a fekk ndax ñaari avance la boole moom Galaye lay tàggatoo mbokk internet waaw di bëggee képp kuy bëggee Galaye taalibe Bamba rek di nuyu Baye Gilaay Mbay suma maximum idole di nuyu sama mbokk mankaañ ña ma nekkaloon Ziguinchor ku ci mel ni Benjamin jabaru Justin suma jarbaat ya ñoom Oscar Odile Dada di nuyu ñëpp nag di nuyu Ahmed Sall marché mankaaña Baye Saliou ak Bamba Amadou Li Anelka Kor Debbo Baye Mamina ak yàlla di Mamina ak Yaya di wax Nicolas Gari Ñaam Saaj Nicolas Rock énergie doomu yaayu Modou Xarañ Lo ak Papis ak Papis général di bëggee ñëpp di wax ni bu wax ji jubee ñu xam ne suñu borom la bu dëngee suñu jëmm yi xeebu yi waaye lu waaye gàtt dégg-dégg xam ni majorité ensemble ba ca gën mooy Pastef Ousmane mu sell mi mooy patriote bu nekk. doo jug yaa ma woo si goxum soow ba nga jug laay. waaw nga yóbbuwaat ma majorité assemblée. nga xam ne dafa jur coow nga ne ma majorité nan ko jox Ousmane. Seydina Ousmane réglé woon lépp ci fépp nag Seydina Ousmane moo réglé woon fépp ci démb ak tey xool ko ci jamono yonanti ba ci Cheikh Modou Bamba ak nii ci réew mi waxewu ma benn tarixa nag Ousmane moo ñu dimbali ci lépp moo ko yellool seytaane àdduna yàlla ndaw la soxla mu liggéeyal ko mag mu dem ba màgget jàpp nañ day gaaw a dee fu mu dem dañ naan àjjana lay wër waaye xale la seytaane lépp di wër boo jaayantee ba mucc ci seytaane suñu borom dimbal la nga yor jukkoy malaayka doo def yëfi mala man Galaye taalibe Bamba maa ko wax Pastef mooy parti bu baax bi te lu Pasteful amul sens Seydina Ousmane mu sell mi mooy Seydina Ousmane borom cité kër góor gi dama ne la bërki démb gis naa kilifa gu naan dañ koy woyal taala albaatu taala albaatu mooy yegsil ak jàmm ci arab loolu dañ ko woyaloon yonent bi ngir mu ñëw Médina ci jàmm Ousmane du yàlla du xutbu waaye coobare suñu borom la ci biir nit ñi moo yee ndaw ñëpp Sénégal ñoo koy defar dëkk ya ñuy daw di dem ay rëboo defaruñ ko ay jinne defaruñ ko ay nit ya fa dëkk ko defar suñu frères yi dee ci ndox mi neexuñu àll baa ngi nii am nay tool man Ziguinchor laay dund la fay génn ci meññeef mën na servir Sénégal ci ceeb ci fruit mais dañoo le 17 incha allahu rabbi nañ ko focus comme ni ñu ko defee woon ci présidentielle gagné premier tour ensemble bu ñu fa may dara un sax bu ñu ko mayee ci ay député ku weddi na nga woote arena mbaa nga laaj ko kañ wax ju bari ji amul sens ñu ko ngaññee ci yow xol bu dagg nga ciy jëlee maa la ko wax man te ku bañ sa xol dagg bëggal Ousmane ku bëgg sa àddunay neex li def sa àdduna bëggal Ousmane c'est la première fois ñu am gouvernement boo xamante ne ay doomi réewam dañuy jaaxle ñu jëli leen barki dem Bassirou Diomaye Faye jël na suñu frère kan moo ko mës a def ban ministre étranger nga fi mës a gis wala ambassadeur bu nekk Europe bu ñu mës a wax doomi réew ma ña nga fa am jafe-jafe nga dem dox ca bu la daayira yi andiwul boo doonee néew fa ngay yàqu mbaa ñu suul la fa boo tawatee bu la daayira yi fajul ambassadeur bi talu la c'est la première fois ñu am président bu ñu ne doomi réew ma ñu jaaxle fële mu def ko yëfi américain dem jëli leen ñëw toog waxtaan ak ñoom jërëjëf Bassirou Diomaye Faye kon bu ñu amee majorité waa jàpp na def ko mandat dépôt war ko atte le 30 xam naa suñu émission bu nu moytuwulee dinañ fanaan war ko atte le 30 jàpp Bougane dañ ko jaay doole wala noo ko gisee. yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla na ko yàlla defal sutura waaye nañ bàyyi xel ni Serigne Mountakha Mbacké suñu yaakaar yi tey ëllëg bi di Serigne Touba
Macky Sall jóge na Ndakaaru gii di jëm Touba ñu ne ko doo yegg ci jumaa ji Sëriñ Mountakha mooy Sëriñ Touba ci ab teggin gi ñuy jàngal balay sax mu dem Daara Minam xam ni fa la gaal gi déparé teere ji Jannatul Maxwa mu ñëwaat bi mu jullee ba pare daa ñëw leeral seen siidi ci ak taalibe bu ñu la nee président mu ngi fii bul réew président mooy Sénégal ba pare Bakel dañoo bëgg ñu xam ne Bakel ci frontières yi la bokk am la fa xew naqari réew mépp kenn ëpp fa doole président ndax loo fa yóbbu président mën na fa yóbbu double président ngi fii bu fi du président bu la doon seet si tey bu sa yaay demoon marché bu ñëwee dugg ci kër gi fekk président génn loolu daraja la bu ko yàlla moom te nit ku soxorul day nangu daraja wala déet waaw président moo fa nekkoon Sénégal moo fa nekkoon na Sénégal respecté Sénégal rek laa koy wax àdduna bi lii du dara wax la rek nañ bëgg suñu réew bàyyi werante geeg politique gi te bàyyi gars yi liggéey 7 mois jëm 5 ans nga bëgg a yuuxu balaa suñu nopp yi toj sa baat bi toj 7 mois lañ fi defagum ci 80 ans 54 ans léegi 54 ans ci 7 mois da nga ko mën a defar waaw nañ ñu may jàmm majorité bi mooy Ousmane Sonko Pastef moo yellool Assemblée nationale Ousmane nanu yàlla booleel nanu dajale ñun ñëpp def ñu ci wuuru mbël sotti ñu essence taal bëgg nañu